محمد من الإله بالرسول يطلب yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala bashir yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi saadatan la tuslabu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu sante yàlla dellu julli ci nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dellu santaat a seexul xadim di ñaan li tam bu baax sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadunil Muntaxa di ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko lool te wéral ko ba lim yéene liggéey seexul xadim lépp sunu borom may leen kàttan gu wàggalee. bi ngeen ñu gisee fii ñu teew tey jii ci kër Serigne Saliou Fall moom Serigne Saliou waaye nag ñu ànd ak délégation bu am solo boo xam ne mi ngi jóge ci jëwrin soxna Aminata Sylla ndongo Serigne Souhaïbou Baye Fall soxna Jaaratullaahi Mam Mariama Bousso ñan la yebal ñu ne waa fédération Touba Porokhane Xidmatul Xadim waaye nag ki jiite délégation bi di kan soxna Kodd ba muy toog ak soxna Nogay Ba muy ñaari ñii nga xam ne si ni ñoom ngeen gis ñu ŋàbb jëmmi Serigne Saliou mii nga xam ne moom la Serigne Saliou mii di sant di ko delloo njukkal ñu fekk fi waa fan waa kër Serigne Saliou luñ bind ci seen i mbubb ànd jëfal Serigne Saliou Mbacké waaye nag ñu fekk fi ñan itam waa organisation fédération Touba Porokhane Xidmatul Xadim te loolu bu ñu ko waxee nag sëñ Saliou Fall mii dugg ci biir waaye nañ fekk fi jëwrin sëñ Ali Sey jëwrin sëñ Modou Diop jëwrin sëñ Mun Njaay Diop Touba Porokhane ak soxna yi nga xam ne si ni ñoom lañ fekk soxna Khady Seck soxna Daba Mbeng soxna si ci des nga xam ne si ni moom la ñu àndal soxna Faati ñoom ñëpp itam ñu ñëw itam ci bis bii ànd ko ak Serigne Saliou ndax it li waral ñu waroon a ñëw ànd ak moom bis bii nii lépp loo xam ne si ni fédération Touba Porokhane Xidmatul Xadim woote na ko Serigne Saliou ànd na ko ak ñun ba lii nga xam ne si moom la ñu dëgmal nga xam ne samedi mooy 1er janvier le 10 février Serigne Saliou mii ku dem Porokhane boo ñëwee fekk ko fa xam ne membre la ci biir liggéey bi nga xam moom la soxna am si liggéey Serigne Souhaïbou ndax kat bu kër ga ne boy moom mii mooy ki nga xam ne si moo ko boyal ba fu waay toll mën a gis sa morom kon li jëm ca courant baag yi demee noonu yëpp itam liggéey bi ci loxoom la nekk moo war li tam nag bis bii xat na lool ci soxna si waaye ñor na ko lool wallahi war kitaab fa mu toog xelam ak xolam mi ngi ci biir baas bii nii bu sañoon tey jii lii ñu koy njukkalee da ko jox sëñ Saliou moo koy nangul boppam waaye nag jàpp naa ne kii yor micro bi ak délégation bi ànd fu ñu teew jàpp naa ne bu fekkee ne mënuñoo teewal jëmmi soxna sa itam min nañ leen seen tànki soxna si sëñ Saliou mi xam na loolu waaye nag 8 heures ak léegi taqali ko wuñ waaye nag yitte itam mooy li nga xam ne si ni mooy li ko dab ba tax itam ñu tourné waat ko mu demaat ca kër ga dama jàpp ne nag nit ku nekk itam nag léegi-léeg ci njaboot gi yaram xaw a sutante ñu woola te boobaa nag kilifa ga rek moo mën a teew moo war leen nag soxna Kodd mii fekkoon na ko moom itam mu nekkoon ci ay yitte biñ koy woo marché jënatu gën a nekkoon yor war naas war dem këram waaye nag bi ko ndigal dabee daane ko day ndigal xas na dab man sama yitte dagg naa ko ñëw naa fekk si la soxna si toog itam ci ngénte lañ ko fekk waaye dañ ko daggul ay yitte mu ñëw waaye nag liñ ci yitte lépp xol la suñu borom di fay te sëñ Saliou mii itam ndaw ñi ci boppam ñoo ko bëgg seen bopp ndax it lu ko waral danaa faral di wax gone yi ci bare bare ne leen kat ndaw loo xam ne si ne fekk nga jamono sëñ Saliou bind ab kamil jox ko làmm na ci poosam addiyaam jox la waaye dalaa waxoon baat bu am solo kaa ñu ànd liggéey sëñ Tuubaa ginnaaw bi sëñ bi jógee nag ki sëñ Saliou waxoon loolu boo wàcc yaa wàccal sa bopp waaye kenn wàcciwu la ku mas a jox ab kamil rek làmm na poosam yëkkati addiyee jox la ne la kaa ñu ànd liggéey sëñ Tuubaa moo xam ne ci daara yi fu mu la fa yóbbu waaye lii la waxoon kaa ñu ànd liggéey sëñ Tuubaa nag bu fi sëñ Saliou jógee gisatoo ko boo wàccee yaa wàcc sa bopp waaye gisuma ko la wàccee kaa ñu ànd liggéey sëñ Tuubaa nag boo demee ba gisatoo kooku nag war ngaa fexe la la àndaloon ne la kaa ñu def ko nga continué ca loola ko sëñ Saliou mii ak ñi nga xam ne ñoom àndal ñëpp itam jàpp naa ne loola la ñuy bay ba léegi nii te ba léegi wàccaguñ ca kon yàlla na suñu borom bi dëgër leen te taxawu leen te jàppale leen te musal leen te def ci dara ci seeni poos ba lépp loo xam ne soxla ngeen ko suñu borom àggale leen ko bi barakat Cheikhul Khadim lu ci dëng lu nekk ñu xam ne ki ñu doon wax loola te waaju ko te programme ko lu ci jaglu nag ñu sant ko suñu borom subhanahu wa taala maa ngi jégul te wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli yëpp waaw dañoo bëgg a jox soxna Kodd kàddu gi bu ko defee mu sant mbooloo ñu fi teew ñëpp ak ñu fi àndal ñëpp ngir jëmmi Serigne Saliou ak liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu samay mbokk taalibe maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar
di jaajëfal soxna sëñ Saliou mi ñu fekk ci tey di borom bés bi di ñëw rek di teew ci bésam bi ci ndigalul suñu jëwriñ soxna Amy Sylla soxna si moom yaakaar naa ni li doonoon bëgg-bëggam mooy mu teewal fi boppam waaye nag ndox moom day dal ci kaw doomu aadama loolu mooy sababu mu woo ma ni naa ñëw toogal taxawal ko ci bés bi ndax bés bi ñor na ko torop nag sant na Serigne Saliou ak ñi mu àndal ci liggéey bi bu wér a wér li mu wax ci moom lépp sax xam naa ni man mënuma koo matale nee na ku laxasaayu la doon taalibe Serigne Saliou boo xam ne bii liggéeyu soxna jaara bi kenn mënu ko ci mu ngi ci waañ wi lépp loo xam ne lii war na koo def lu ne mi ngi ko taxawee doon jàmbaar lool ci kër gi mi ngi koy sant bu wér a wér li mu yónnee lépp daal xam naa ni man sax mënuma matale kàddu yi wax dëgg yàlla waaye daal xam naa ni sant nañ ko bu wér daal di sant mbooloo mi ñu àndal di sant sëñ Modou Wañaan Modou Diop jànnatu ñoom sant nañ ñëpp daal gërëm ñëpp di ñaan nag yàlla na yàgg a taxawal lii man sama xol dafa sedd te li seral sama xol mooy man tey jii Touba gi su ma fi dëkkee tey Serigne Saliou ma déplacé ci samay kanami waajur indi ma fii dëkkal ma boole sama njaboot ci njabootam ma toog ak moom sama gise bu njëkk ak moom la mu njëkk a wax mooy sant naa la gërëm naa la Gora Diop kuy xam njabootu sëñ Saliou xam nga Gora Diop bu njurul ci teewaayam sant naa la gërëm naa la soxna ko dina la biir ni ku la sant laa baamtu ko ñetti yoon ma ne ko sant naa la ma nit bu wér de Mbàkke tey ñaan nga yàgg fi ndax nit nekk na ci sa ëtt bi ay ati at te déggul sant naa la gërëm naa la tegal ma ci ku am fulla nga ndax bi nga ñëwee kàddu yi nga xam ne moo la indi woon ñu yónnee la ngay ndaw danga koo matale sëkk te nit dina ñëw ci sama ëtt bi soxla su am farata yëkkati ko bu ñëwee du wax dara day toog di xool ba heure demam jot mu tàllal loxoom ñu tufli ko mu dem du wax ay yitteem waaye yow li ñu la yónni woon lépp matale nga ko kon man su ma teewloo fii tey jii suñu jëwriñ yebal ma ñëw ngeen décoré ko nataalu Serigne Saliou man loolu rek daf maa daaneel amatuma lu ma mën a wax dama sant kontaan ngeen wëlbatiku teg ci alxuraanul karim ñun amuñu lu dul lii Serigne Saliou la ñu am ak alxuraan kon suñu ñëwee ngeen teewal lii ci suñu kanam dañ leen di sant te di leen gërëm di ñaan ngeen yàgg a taxawu bés bii ci barke Cheikhul Khadim yàlla na ngeen fi yàgg di ko taxawal ay ati at ba seeni sët di ko liggéey ci barke Serigne Touba jërë ngeen jëf. waaw année bi nga xamee ni ci la Sénégal demee woon mondial ba 2002 bi année boobu la woon damaa ñëw Touba laajte ko ñu ne ma dafa dem njurul ma dem fekk ko fa njurul fekk boobu sama doom moo am kàddu yoo xam ne da ko waxoon ci daaraam njurul voyage am bu njëkk mu laxasaayu liggéey ba weer wa dee ñu fay ko xaalis te ñun yëguñ ci dara ndax saa yu xëyee kër maamam la may tàggu léegi ni moom dafa bëgg a ziyaare ji lu bokk ci Sëriñ Fàllu neen da koo neex ma indi ko mu ziyaare ji ba mu ziyaaree ba pare sëñ Maamu Mbàkke ci laa ànd ak moom dem ci wëlla réew baayam boo xam ne muy Gora Diop ñoo moo papaam ñoo fa wandoo ba ma fa demee nag ci la xale bi wax jooju ni moom dafa fas yéenee ñëw liggéeyal Serigne Saliou ba làq ngërëm kàddu googu nag mu ne waxul waxi xale ndax ba ma dalee sampi daara ba tey maa ngi doog a dégg kàddu gu ni mel neen na ngeen ma leen woowal téléphone ñu indil ma xale bi mooy sama ñibbi si man Touba ba mu ñëwee da koo defalal loo xam ne li defalu ko kenn ndax defe naa ko am Serigne Saliou boole la ci njabootam ngay soxnaam am nga lu rëy waaw man lii la ma Serigne Saliou defal moo tax sama lépp Serigne Saliou. jamono jooju ndax fekk na njurul tali bi ñuulal ko wala booba jamono yoonu su fi ngeen jaar wala. yoonu tali bi la ñu jaar ba egsi wàcc dugg si biir daara ji waaw. soxna Codé ñi ngi rafetlu kàddu yu baax di la ñaanal jàmm te di ko sàkku si yow bu baax di ñaan sunu borom bi yokk taxawaay bi bu baax a baax ba lépp li nga xam ne naal nga ko liggéey ci yoon wi daal yàlla na nga ci am lu kawe njort ci barkib Serigne Saliou sunu xol sedd na lool ci yéen lool barki Serigne Saliou ñun moom ku nu bëgg la Serigne bi rek dañ lay daal di bëgg ndax ñun suñ lépp Serigne bi la suñ lépp nag Serigne bi la muy suba muy guddi muy bëccëg muy ngoon ñun de amuñu leen lu du Serigne Saliou
ñun ku nu bëgg a nax rek ndax ñu Serigne Saliou moo nu jaral ñuy fanaan ca àll bi moo nu jaral ñuy guddee àll moo nu jaral soxlawun sa heure tëdd jot ñu war a nekk ci liggéey bi te amuñu lu ñu def ñun Serigne bi rek lañu soxlawun dara ndax Serigne Saliou daf ñoo defal loo xamante ne ndey defaluñu ko bàyyi defaluñu ko te ñun bokk Serigne bi mooy suñuy mbokk yi bopp waaye ñi nga xam danoo bokk ñoom ndey ak baay ñun defuñu leen mbokk ndax bokk ak nit ki ndey ak baay bokk ak nit ci néeg fanaan la soo xëy suba dem doxi ay yitteem mu xëy suba doxi ay yitteem ñun ne ñun bokk Serigne bi ñooy suñuy mbokki bopp ndax fu ñu mën a nekk muy naaju tàng muy suba muy bëccëg muy guddi suñu leen soxlaa ñoom la ni gis liggéey bi ñoom la ni àndal ba mu jeex tàkk Serigne Saliou mi wallaahi laxasim mi duñ jóg ci di ko ñaanal Serigne Touba jàppale ko Serigne Saliou mi nga xam moom lañ yaakaar di ko liggéey fayalal ñu ko ndax moom de ànd gin ànd ak moom rëccuwuñ ko benn yoon wallaahi laxasim mi saa su nekk lépp loo xamante ne bi soxla nga ko muy say soxla da cee taxaw ba mu jeex tàkk su doon xew nga ko wax boo jàppee jour xew ba xew way jàll chaque jour mi ngi say tànk di xool nu mu baaxee muy ku neex a àndal koo xamante ni bii nag jëppalu doomu aadama dara te lu mu am yéene na ko doomu aadama barki Serigne Touba lu mu yoroon tey boo tasee moom ci mbedd wala nga ñëw fekk ko ci néegam mi boo ko laajee mu jox la ko wallaahi nazimi nit da koy jooytu loo xam ne amu ko waaye waaw la koy wax jëm wuti ko jox ko barki Serigne Touba alalam du ko booleeg doomu aadama billaahi wallaahi bëggul dara lu dul mbooloo mi nga xamante ni ñoom la bokk ñu sëriñ fii mu dëkk nii ci koñ bi amu fi xarit amu fi ndey amu fi baay amu ko fi àndandoo suñ ñëwee ñun ñooy ànd ak moom toog fii ba suñ ñibbi jot mu dugg ci néegam bi tëju boo ko soxlawaatee yaa ko woo tasee moom ci mbedd bi kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom doole ko kàttan soxna Codé tànk yi ngeen fi ñëwee ba ngeen dellu jéego bu ngeen fi seeq yàlla na leen ko Serigne Touba fayal boppam ci barki Serigne Sall soxna si na ngeen ko xam ne suñu xol seet na ci moom bu baax a baax a baax ñu ngi koy ñaanal ak yàgg fi ak wéram ndax mooy suñu njariñ ci barki Serigne Sall bég nañ bu baax a baax jërëjëf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko